asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu waxtaanu koor ci yor-yoru koor waxtaanu koor ci yor-yoru koor su ko defee tonton maa ngi indi ma Umu Kalsum bi sama nopp ma mën a xam ne maa ngi soog a tàmbali waxtaanu koor ci yor-yoru koor waxtaanu koor ci yor-yoru koor ñu fas yéene ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi tàmbale ko ci ki nga xam ne moom mooy tonton mag tey ñoo di wax ji di jël wax ji di ko sànni ci jaww ji di ko wàccee ci fi nga xam ne mooy antenne yi tax ko ci kër yi daanee taal seen télé mun a jàkkaarloo jëmm ji ak kaddu gi waaye liggéey boobu amee dafa fekk caméraman yi nga xam ne ñoo feggoog caméra bi ak son bi ñoom ci seen bopp ñooy génne jëmm yi daal di koy jox tonton mag mu daal di koy liggéey ba mu rafet ngeen koy mën a seetaan ka ca nekk nag di Matar Dia ñu koy nuyu bu baax ak ki nga xam ne moom mooy Malick Dia ànd ceeg ka nga xam ne moom mooy Papis Mbow nekk ca son ba di ingénieur yàlla may ko mu xarañ ci lool ak ñoom toog ñoom ñëpp ña nga ca liggéey ba waaye di nuyu waa décor ñu ci mel ne ñoom Yox ñoom Ndiol ñoom Adama ñoom Ousmane Lamine Bayo ñoom Gomis fàtte wuñu kenn waxtaanu koor ci yor-yoru koor ñu am mbégte contentement di nuyu tamit ki nga xam ne mooy maquilleuse bi nga xam ne ñaan ko fifi rajax fifi rujux fifi yamal tey la tey fifi maa tey mu neex ñu ci am mbégte contentement delluwaat di nuyu suñu papa Assane Ndom nekk ci sécurité bi ak képp koo xam ne yaa ngi fii ci Télé Futurs Médias fàtte wuñu tamit ñi nga xam ne dañ cay féggoo ku ci mel ne Aliou Niang nekk koo xam ne fekkee ma ca boole la bokk di liggéey ci Futurs Médias ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm tonton mag su ko defee Umu Kalsum daa dee ñëw sama nopp ma daa dee ànd ak aal bi nga xam ne mooy mun a tax ngeen xam ne waxtaanu koor ci yor-yoru koor waxtaanu koor ci yor-yoru koor ñu ci nuyu bu baax ki nga xam ne moom mooy pénitentiaire ba ngeen ko namoon ci kaddu gi li nga xam ne moom mooy Karim ak koor gi danañ ko delloowaat ba mu jaaraat normal feggoog ci ki nga xam ne mooy Laxluux mi nga xam ne wax fa dëgg yàlla mu ngi def témoignage bu mag ci jaar-jaaru Abu Bilal ci waxtaanu koor su ma gëstoo daa day yem ci sama waay tur ba nan la mooy climatiseur bi nga xam ne da koy climer ba mu saf sàpp su ma gëstoo sama càmmoñ Abdou Fagé bi yor ventilo bi nga xam ne mooy ventiler Laxluux kii moom mooy climer il faut ngeen xam ne doole yemul te yàlla boolewul lépp yem yokkal ma son bi muy dal sama nopp mu gën a fort tonton mag na fort naa koy dégg waxtaanu koor ci yor-yoru koor jaar-jaaru alaaji Abu Bilal alxatami ñu fàttali ne alxatami moo nekkoon ki yoroon jaasi bi ne képp ku bëgg a jàng xam-xam da ngay ñëw ca gëdd fi nga xam ne mooy Qurayshin boo ñëwee ca Qurayshin di nga gis lu la jaaxal ñu ne ko lu tax mu ne képp kuy jàng xam-xam bu ko doon ustaas il faut nga ñëw ca Qurayshin jëmm ji toog di Laxluux bokk ak man der bu ñuul waaye xam-xam dafa jàng ba ñuul waaye nit ku weex la dëkk ci dëkku arab ya dëkk bu ñu naan Afghanistan ci ginnaaw Islamabad Kurdistan mooy dëkk bi nga xam ne moo feggoog moom Yemen fa la ay maamam dëkk Palestine bi nga xam ne bët gànnaaru Gaza te Israël song ko fan yii di ko door ay bomb fa la ay maamam cosaanoo kii moo xam dëkk bu ñu naan Qatar ak Barahem jàng xam-xam ba àdduna ñëpp xam ko moo jàng ba ñuul te dafa weexoon tàll kon su ma feggoog moom mu indi ay témoignage ci sama jaar-jaar war ngeen ko mën a xam alxatami altari ay sebula su ko defee mbokk yi ñu wax leen li nga xam ne ci koor gi dañ koy bañ te lépp dem ci téléphone na ngeen moytu téléphone yi nga xam ne dañu ciy envoyé ay message ndax li ci ëpp bokk na ci yàq koor ma daa dee subu veeri ngeen jàkkaarloog jëmm ji ngeen xam li Abu Bilal di bañ ci koor ak li Abu Bilal di nangu ci koor ndax téléphone mu ngay tas kër yi bu fekkee ne da nga am koo namantel na nga nangu bu baax a baax lii dañ koy bañ ci koor je t'aime mooy dama laa bëgg je t'embrasse mooy maa ngi lay biisu tu me manques mooy danga ma manqué j'ai ta nostalgie mooy dama la namm maman j'ai envie de te voir dañu koy bañ papa chéri dama koy bañ ci loo nekk bu ñu ndogoo wooma dama koy bañ wax yi nga xam ne moo dagan ci koor gi na ngeen ko jàpp mooy yaaram ngay wax boo gisee sa ki nga bëgg da ngaan ko yaaram war nga ne ku tedd ki sama sëriñ sama càmmiñ soxna si Adja ziar naa la sama càmmiñ sopp naa la yittewoo naa la yooyu daal wax dëgg yàlla ñoo gën a ànd ak li nga xam ne mooy waxtaanu koor que j'ai ta nostalgie tu me manques
tes caresses me manquent tes câlins me manquent après la rupture de Ramadan viens passer me voir yooyu yëpp wax dëgg yàlla day bokk ci li nga xam ne day yàq kër waxtaanu koor ca kaw xam naa ne oustaz yi fu mu ne nii seen xol yaa ngay bon nee nañ ndax oustaz buzz oustaz télévision raté na li nga xam ne mooy conférence yi waaye dañu xam ku nekk nag ci la yàlla may nga yem ca bul laal la nga xam ne moom la yàlla may jàmbur tang ko bëgg a boole la yàlla may nangu la le déedéet kon may ziar ñi nga xam ne mooy soxna oustaz yi nga xam ne ñoom dañ maa sopp te yàlla tax te xam ne seen borom kër fan yi wax dëgg yàlla seen buzz dafa wàññeeku buzz oustaz Abou Bilal moo xew kon oustaz yi da ngeen di nangu lu yàlla dogal te daa dee muñ te xam ne maa ngi yéen wax dëgg yàlla bokkuñu yoon waaye ñoo bokk li ñuy def mooy bégal doomu aadama ndax ku wax ci bégal doomu aadama rek bégal nga képp ndax yàlla moo wax loolu ndax luux dama koy laaj mu wax ma fi nga xam ne falaa mujjee mooy bés bi nga xam ne alxatami ci boppam dafa mer ne caaxaan gi nga xam ne moom lay dégg ñu wax ci dëkk bi na dakk képp koo xam ne da nga bëgg doomam bii di Aïcha Lula na nga wane ab jàmbaar ci xam-xam ak ci xel ak sa diine ni nga maîtriser li nga xam ne mooy diine waaye boobu dëkk ba dafa jaxasoo ndax ceddo yaa ngay foo ca ndey door yaxut ya ña gëm xërëm ya dëkk ba jaxasoo na ñi nga xam ne ñoo doon jàng oustaz tumuranke pour nga nekk oustaz mu nekk loo xam ne comme arme lay doom dañu lay tàggat di la dóor nga nekk ku am jom boo génnee moom laa bëgg mu wax ma nag bés ba nga xamee ne alxatami dafa taxaw na ma yow tey nga wax li nga fi jàng bi ñu fi defee juróom benn weer ba tey war na ko ci xam-xam ak miracle wa zamanaka al-wula tarika al-wula wa halaka zinana la aisha al-wula halaka tarika malaka al-wula téléphone yi nag ibbi nañu ko mun ngeen a dugg ci heure bu leen neexee waaye ngeen xam ne ne tey dana tàng lool ndax diggante bi nga xam ne mooy présentation xam-xam bi tey la ko président bi nga xam ne mooy alxatami daa da koy joxe ci biir xur ga nga xam ne moo ne ko diggante Quraysh أشلولا ولكن البيت وجه نحن نذهبون إلى البيت أشلولا ولكن الكتم يريد أبو بلال أنا لا يحب أبو بلال والله أنا لا يحب أبو بلال قلت أبو بلال إني والله والله أنا يحب أشلولا أنا يحب أشلولا والله يريد أبو أشلولا تكلم إني أنا أبو بلال يحب أشلولا والله دينا moom ci boppam keroog dafa jommi ndax bi nga xamee ne dañ maa daa dee teg alxatami dafa wax lu garaaw dafa ne Aïcha Lula kii ngay gis nii mun na doon sa borom kër ndeysaan Aïcha Lula boo ko gisee am na ku nekk ci ligne bi nañu ko jël am na ku nekk ci ligne bi am na ku nekk ci ligne bi ñu fàttali naka yéen ñi ànd ak Wari moo leen may seen émission ak la vache qui rit dafa am ku nekk ci ligne bi tonton mag Aïcha ñu jël ko salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si yëkkati baat bi ñu dégg la ca kaw na nga def. allo Oustaz Bilal. ah très bien maa ngi lay soog a dégg jërëjëf Papis. maa def ziar nañ la. nangu nañ ziar bi koo kan la. man la Chacha. yow la. Chacha. ah Chacha wax dëgg yàlla tur yooyu moom wax dëgg yàlla nañu ko jéggal ndax ay Chacha ak Chouchou ak Sososo ak yooyu du ay tur yoo xam ne dafa méngoo koor gi ana tur bi ñu tuddee sa nopp bi nga juddoo. ma ne la Chacha laa tudd te man may mën a seet laa tudd mais yow yaa ma tuddee Chacha. man mii Abou Bilal men yow moom yaa ma tuddee Chacha. kon yow da nga ñëw TFM te tey da nga maa teggi. soxna si da nga est-ce que juumoo ci émission yi. ma ne ndax da nga maa teggi tey kon. lan laay dox di la teggi. kon yaa ngi TFM yow man la Chacha nga ne xamoo kan mooy Chacha Abou Bilal. dama ne dama sequl ak yow ak kuy Chacha ak Chouchou nan la doomu adama di juddoo ñu koy tuddee Chacha Chacha de mooy muus ak muus ñaari chat bu ñu àndee nag day uti ay chat man du ma Chacha. ma ne la tey comme yaa ngi télé mën ngaa bañ a xam kan mooy Chacha waaye dinaa la ko xamal. nga ne ko Sénégal foog ñu àtte ma ak yow. ku ñuy àtte dinaa woon waa Sénégal ne yow doo benn oustaz te li ngeen bëggoo ak li nga nekk bokkul te da ngeen bëggoo oustaz mais dina leer na. lan moo fi leen yow boo nee xamoo kan mooy Chacha. waaw. suba di ko xam. suba loo may def képp ku déglu émission bi dina xam yow ndax oustaz nga wala lan la. man de xaw ma ay chat bu dee may mun a seen nga tudd xam naa la waaye Chacha xaw ma ko waaw. ma ne la. may mën a seen laa tudd mais yow mii yaa ma tuddee Chacha yaa ma ne bu wuyooti may mën a te mën ngaa toog naan xamoo kan mooy Chacha. dama ne leen danaa la ko xamal. waaw suba moom suba lépp leer suba dinaa xam ndax yow. ba suba xam nga ma wala xamoo ma. waaw dama ne ba suba yàlla yi moomoo ko suba yàlla yi moomoo ko bàyyi leen di yàq ay diggante bàyyi leen am na ku ne ci ligne bi su ko defee ñu defaraat toogaay yi jekkalaat toogaay yi bu baax. yàlla defal ñu li nga xam ne moom mooy xéwal wa jëkkale la tarikal wula
وسكن انا اترك لك رساله انا وترك waxtaanu koor ca kaw ci yor-yoru koor ci suuf waxtaanu koor nga baaje ko su ko defee oustaz yi nga xam ne heure bi daf leen fekk ñu waaraate dëggantaan xam naa ne seen xol yaa ngay xasan waaye xol xasan na ko wax ko su ko baaraam jotu ko waaye bii nag du ko jot kon soxna oustaz yi nuyu naa leen ziar leen ndax xam naa ne man ngeen di bëggee su ko defee may nuyu oustaz Iran Ndaw di ko gërëm bu baax ndax nee na ma li ngay def dafa dëppoo ak li nga xam ne moom mooy bégal doomu aadama macha allah di ci am mbégte contentement na climat dafa mel ne da ngeen di ëpp seen bopp ndax ngelaw gi day jékki-jékki rek ne tekk na climat nabar yokkal def ko 16 wàññil 14 defal 15 defal mu du varié ko na climat na climat waaye na climat waxtaanu koor ca kaw bi nga xamee ne nag Aïcha Lula taxaw na maa ngi fàttali ko bu baax dañoo jël li nga xam ne mooy li gën a métti ci àdduna وزكى علك الترك الاولى ما زكى الولا maa ngi koy xamal ne ko xal yi nga xam ne dañ ko tegoon ay xal mu ne mel ne nga dem ci dibiteri jël ay matt lakk ko ba mu xonk ko cuur daal di koy tallal ci benn peron lu mot ñaari barigo xal ñu daal di koy tuur keroog yaram daw na loolu moom bu koy expliqué yaramam dina dongoñam dina tuuru ma koy ñaan nag dinaa ko wax léegi am na ku nekk ci ligne bi allo ku nekk ci ligne bi Njoko. waaw kookan la Kora naa fi waay. waaw mexe kookan la waa man la Abdou Diouf. ah Abdou Diouf na nga def maa ngi sant bu baax. yaa ngi ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor ci waxtaanu Ramadan ci yor-yoru Ramadan. jërëjëf Koroxe. jërëjëf Diouf. ñun daal ñun suñu dëkk ñun ñëpp dañoo jaaxle. lu leen dal. ndax ñun dañoo yaakaaroon taw bu ñu yaakaaree taw dañuy ñëw si saltige bu jigéen bii di maam ñi laan. dëgg la. léegi maam ñi laan moom moo doon def bu ko defee taw bi sóob. maam ñi laan nag nee na léegi moom mënatul dara ndax léegi yow pouvoir am yëpp yow abo bi laal da nga koo jël. wax dëgg yàlla loolu mooy dëgg sax. léegi nag ma jox la maam ñi laan. waaw gis nga nee na maam ñi ndax laan ñun dañ koo yaakaar waaye moom fi mu ne yow la yaakaar. alhamdulilah. waa kay ma jox la maam ñi laan. ñi leen saltige wa jaxale fara alaka tara asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah maam ñi laan de moo lay nuyu waa maam ñi laan dafa jaaxle. ah lu la jaaxle loo maam ñi laan. ah li ma jaaxle kat li ko mën a wax ci gàttal daal maanaam te wax ko ma daa waaga tim teen dara te ak ko ma di ada tim teen dara nanaano waaw maa ngi lay dégg. noka takoy mbine xaya maya mo fo wiin waaw. amba anga daa foofi daa ani pa lema waaw a dang koy na barko of a dang na foire a dang na ke ando te doga dox na o dimle ando tet na waa kuuma waaw ma ne. waaw sa doom boobu nga xam ne moom nga dendal nañu wax li nga làkk ci séeréer pour ñi nga xam ne ñooy déglu ñu xam ko ñu mën a attaquer laaj bi direct. waaw moom laa wax dama ne waaw. li ma mënoon daal ci gàttal daal mënatuma ko. mënatoo ko léegi koo yaakaar ne mun naa indi taw bi foofu ku dul yow. yow dong laa yaakaar ma kenn ku dul yow. yaakaar ma kenn ku dul Alaaji Abib Bilal. yaay booy ban dëkk nga nekk actuellement. maa ngi dëkk fii maa ngi dëkk boori Mbella ka jox daal laa dëkk daal. dama ne génnal ci mbedd mi yaay booy génnal ci mbedd mi xool asamaan si. ayok baat bi daa ko daa nga dimbale ma daal tey mu taw daal ci sakkatal. waaw dama ne génnal ci mbedd mi. ngir yàlla. dama ne yaay booy xoolal asamaan si ci kaw ma wala lu la jaaxal. waaw boo alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah xool naa ko ci kaw alhamdulilah. yaa ngi koy xool ci kaw.